أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله الذي أعطى الأمان غير الأباه وبلغ رسالته أحسن تبليغ وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew fu waay mën a nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi tabaraka wa taala suñu kàddu mu fekk leen ci jàmm fe seeni ñëwaat ci seen bi di Bagdad Shamsu TV kon niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci ndenkaane Seexuna si Abdul Qadir Jeylaani sultaani awliya tey nag ñu indi ci tomb bi amat solo trop mu bokk ci tomb yi nga xam ne Seexuna si Abdul Qadir Jeylaani dañu koo dénk di ñu tereloo tomb boobu sang bi di wax ak bépp ku suñu borom bind bépp mbindeef moo xam gëm nga yàlla moo xamul gëmoo yàlla ndax Seexuna si Abdul Qadir Jeylaani dafa nekkan sang boo xam ne nii bu masaan di yëkkati kàddoom di wax ki gëm yàlla dana ko déglu ki gëmul yàlla dana ko déglu te saa bu nëpp waan ca kàddoom yooya ku gëmutoon yàlla di nga tuub ca sensé sang boobu nag bokk na ci ndénkaane yi nga xam ne daana ko wax nga xam ne bu daan wax ci jataay yooyu mu bari ñoo xam ne nii tuubaguñu mu daan utiliser baat yaa xawm yéen nit ñi Seexuna si Abdul Qadir Jeylaani yaa qawm yéen nit ñi asbiru fa inna dunya kullaha afatun wa masaib kon lan lañu Seexuna si Abdul Qadir Jeylaani di moytandikuloo ajtanibu afat dunya wa masaibuha sang bi mi ngi moytandikuloo gàkki àddina ñaawteefi àddina boni àddina mu ñu xamal ne na ngeen muñ ci dund ak àddina bi ndax li ëpp lépp ay bon la ay gàkk la ci li nga xam ne doomu aadama yi dinañ ko defante ci seen biir mu wax nañu nag wa nadara min ghayra zalika mu ne niiw na ci àddina nga dugg ci mbir wala ngay def mbir te nga pere ca loola ngay def ànd ak xel mu sotti mu ànd ak ngistal àndut ak dara lu du danga koo def ngir yàlla kon bari na kii def mbir te la mi def lépp ngistal la wala mu fexe ci moom ak yëngutoom ci biir àddina bi yu ci bëri da koo laltaaye ci njub la mu ñuy dénk nag ma min ni'mati ila wa fi janbiha niqma di ñu xamal moom Seexuna si Abdul Qadir Jeylaani mu ne amul benn xiiwal amul benn bànneex bu doomu aadama bi jot lu dul na sóoraale ci ginnaawam ne loolu mu am ci bànneex am na lu ko accompagner lu nekk ci ginnaawam di jafe-jafe kon xiiwal saa bu dikkee xamal ne jafe-jafe mi ngi ci sa ginnaaw kon fexeel ba lépp loo xam danga ko bëgg a sàkku am ko ca nam ware jaaral ca nam gëne jaaral na la ko suñu borom joxe na la ko suñu borom sant ci yoonu siraatal mustaqim bul njublang tekk ay
solution yoo xam ne nii da nga ca mën a jaare ba jot ci mbir moo xam ne ni danga ko bëgg a xewloo danga ko bëgg a jariñoo boo ko defee rek jàppal ne lu mu yàgg-yàgg jafe-jafe dina ñëw ci sa kaw mu dellu wax ne ma min farxatin ila wa maaha tarxa mu ne amul kenn koo xam ne nii mbir xew na ci moom luñ ko jox wala lum sàkk mu teg ay solution yoo xam ne nii ay pexe la teg fexe ba loolu am ko ba am ca mbégte na xam ne mbégte loolu mu am mbégte lu niiw lay nekk ci moom ndax lay ñëw ca ginnaawam mooy njàqare ak coono kon mbégte mu dëgg lalu rek mbégte moo xam ne nii te goo sa tànk yoonu siraatal mustaqima ba am ko jàppal ne jàqare ak jafañ-jafañ rek la lay jëroon Seexuna Si Abdul Xaadir Jeylaani di ñu digal ma min siat ila wa maa diqu amul benn feex te bu doomu aadama bi am ci dundam moo xam ak noo ko mën a wute noo ko mën a lijjantee ba jot ci feex moo xam ne ni danga ko yow jàpp nga ne yaa ngi dund ci feex te tegoo sa tànk ci yoonu siraatal mustaqima fi nga war a jaar ba àgg ci feex ab jàmmi bakkan si Abdul Xaadir Jeylaani nee na xamal ne loolu doo ca sax ndax xat-xat mi ngi sa ginnaaw di ñëw mu ne nag na ngeen xam ne lépp loo xam ne nii da ngeen koy joxe ci àddina wala ngeen koy nungu ci àddina mooy luñ lay jox luñ lay fal wala looy joxe poste booy fale wala looy yëngatu fexe ba am ko atu dunya hayatukum wa tanawulu aqsaamukum minha bi yardi sara mu ne na nga xool lépp luñ lay jox wala lépp luñ lay digal wala lépp looy joxe na nga xool li la ca sariya dénk ne ne lii nga war a def lii la ci suñu borom sant bu dee luñ la jox la lii la ci suñu borom sant nga jëfi loo luñ la def loo la ak ku la ko def loo xoolal ba xam moom lim lay def loo dëppoo na ak ngërëmal borom bi tabaraka wa taala bu dëppee ak moom ci lum tere nga bàyyi bu dëppee ak moom ci lum digale nga continuer te xam ne kon kooku lim la digal mooy li suñu borom digale kon toujours rek na ngay jiite lépp looy def sa digalu borom xool ba xam suñu borom gërëm na ko wala déet ndax doomu aadama bi warta jëf benn jëf de sàkkoo ngërëmal ki ñu bind ci meram ki ko bind Seexuna Si Abdul Xaadir Jeylaani dañu bàyyi loo xel nag ne fa innahu huwa dawaa'u fi tanawuli maa yaqusuhu min ad-dunya mu ñu xamal ne gis nga lépp loo xam ne danga koo jël te ni nga ko jëlee nekkul meram suñu borom wala li nga def ni nga ko defee nekkul meram suñu borom wala noflaay bi nga am ni nga ko amee nekkul meram suñu borom wala bànneex bi ngay dund ni nga koy dundee nekkul meram suñu borom nee na sa xel dal ndax loolu lii ñëw lépp lu ko nar a faagaagal suñu borom dina la ko protéger ndax ndax lan ne da nga am benn ngànnaay boo xam ne nii moom nga sukkandiku mooy da ngaa teg lépp ci baasu ni la ko suñu borom digale bu fekkee liggéey la def nga ci sa kéemtulaay kàttan comme ni la ko suñu borom santé antar doomu aadama nga jox ko li nga xam ne moom la yooyoo ci àqam gis nga Seexuna Si Abdul Xaadir Jeylaani nga xam ne sang bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañul di ñu bàyyiloo xel di ñu dénk ci li nga xam ne moo di àddina ci mbon boni àddina ci ñaaw teefi àddina di ñu ci musloo di ñu ci moytandikuloo
di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu moytul mu musal ñu ci wa a'uuzu bika min fitnati dunya. kon doomu adama lépp loo xam da koy wax wala mu koy def wala mu koy nar wala mu koy xalaat wala mu koy xelale di ko digle bu dee fitna na ko teg suuf, ndax bu ko tegul ci suuf à la fin ba ak ni muy mën di nekk wala ci boppam la jëm. bu ko gisul fii ëllëg des na ko fay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu doon nettali mu ñuy wax ne yonent yàlla Muusa ak nit ñi ko suñu borom boole leen nga xam ne aw nitam bëgg gin bëggan àddina topp gin toppan seen bakkan foo ko nat jégg na dayow. lu nekk Muusa wax na ko ak ñoom, def na lu nekk, génn na leen ci situation yu nekk ba mujj nag Muusa di wax aw nitam naa leen yéen nit ñi xam leen ne dund gi ngeen di dund nekkul luy wéy, lu gàtt la te day jeex. fa ngeen jëm nag dund gi continuer la. képp koo xam ne nii jaayee nga ko jënd nga àddina alaxira jaay nga lu amul njëkk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu xamal ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax yaa qawmi innama hazihi alhayatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. yonent bi di ñu xamal ne dund gi ñu nekk zaidul lii dañ la. nit lu mu yàgg-yàgg mahma taala ayyaamuhu lu mu dund lu mu yàgg-yàgg dana dee. lu mu yàgg-yàgg bala moo dee dana dem ba xam ne ay cëram dootu ca man dara. kon cëram yooyu mu doon man dara fexeel yow bi ngay man dara nga jëm cee defal suñu borom dara ci lu baax ndax mu fay la defal la dara ci lu baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dañu xamal ne kon dund ak àddina bi nga xam ne zaidun mahma taala day deñ day jeex lu mu yàgg-yàgg fexeel ba bu ko weccoo dund ak alaxira baqa wa dawaam mi nga xam ne dafay sax dafay continuer te ñaari dëkkuwaay rek moo fa am te dëkkuwaay bu fi nekk la lay tax nga dugg ci kër googu yaa koy liggéey mais àjjana ak safara. kon fexeel jëf lu baax ba ëllëg yawmal qiyaam sa dëkkuwaay bay sax mu di àjjana, waaye fexeel bul def ay ñaawteef di xel ay ñaawteef di def fitna ba sa jëf ju bon ëpp sa jëf ju baax wa iyaas billah. mbokk yi gis nga Seexuna Si Abdou Aziz Jilani toujours mi ngi daan dénk nit ñi taalibe mi ñëpp di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. lépp lu ci jubul suñu néew xam-xam la suñu ñàkk fasaaxa li ci jub ñu sant ga borom ba tabaraka wa taala di teg suñu ndeb di taataan ci képp ku ñu ci mën a dolli. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.